ne xew-xew yi nga xam ne nag ci lañu yàq alal bari na ñaar da ko gaar mooy dafa bari te waxtu nekk mu yokk te ba noppi day dem ak dikkaat at mu ne mu dikk wala weer yu ne mu dikk xam nga lu yàq alal su bariwul woon sax astan donte baaxul waaye lu yàq alal ba noppi bari ëpp limam bari waaye yéemu ci at mu nekk mu ñëw waaye yéemu ci sax amaana weer yu nekk mu ñëw ndax boo dee xool wàllu ciit ak yi ko jiit sax jiitu ciit takk ak yañ cee def ciit ngénte dëj gàmmo cant jóge màkk ñibbisi nganale anniversaire yi tëbaski kori tamxarit màggal ziyaaraat yi ñu organisé conférence yi dakkaa yi boo demee ci jàngu bi catholique yi am nañ Noël am Pâques Pentecôte ak yi ñuy def Popenguine boo demee ci ñi ci des ñu ngi simb ak kankurang ak sabar yi ak tànn béer yi ak meeting politique yi yépp ak yuddul ñoom ndax dafa bari fu ci nekk barab la boo xam ne alal mën na faa yàqoo yi nga xam ne diine ko moom alal mën na faa yàqoo mën na faa bañ a yàqoo waaye alal mën na faa yàqoo yi nga xam ne moom ndax yooyu su boobaa mooy dugg ci israaf ëppal yi nga xam nag moom diine moomu ko foofu alal waru faa yàqoo ndax alal dafa warut a dem ndax loolu mooy ak yàq léegi bu ñu xoolee cérémonie yii ak yi nga xam ne waxuma ko da nga ci seetlu ay volets yoo xam ne benn bu nekk di yóbbu alal ju bari fabal ciit wala nga fab ngénte wala dëj wala yu mel noonu la ko tàmbalee ci volet bu njëkk boobu mooy logistique xam ne mooy tente bâche yaag chaise yaag photo yaag sonorisation yaag ak mboolem la fa nekk ci ay décor ak kooku fi ne alal la joo xam ne soo ko luyee ba mu dikk fi yow nga xam ne alal ju bari nga joxe kon foofu alal mën na faa yàqu volet deuxième volet bi mooy togg gi ak yàq gi ñam wi tàmbale ko ca nag xar léeg-léeg sax ñoo diggaleem ak yëpp togg la muy yemuy àndal ci xeetu ay bagaasam ak i naan ndox mu sell mi ak ndox yi ci des ak yemuy àndal yooyu boo ko gisee benn volet la boo xam ne ci événement budget bu rëy la moom volet boobu di volet ñam bi ak naan yi ak yi muy àndal nga ñëw ci beneen volet bi mooy soxna si bu fekkee ne ab siit la walla sax ngénte la nga xool moom it ay colam digg naa fi ngénte yi bërki démb bu ñu may wax goo xam ne nañ ma soxna si solo na fukki yoon ci bis bi solo na fukki yoon kon ay mbubbam yu bari ak takkaay ya mbu mu nekk ak saag baag dàll yàq yi ca des ak gàngoor gu koy wër ñu naan ko hôtesse ak ya ñuy def ci saal ya dem ak dikk kooku it ba tey beneen volet la boo xam ne alal mën na faa yàqoo nga ñëw ci beneen volet bi des mooy yi ñuy maye cadeau yi géew boobu nga xam ne alal ju bari mën na faa génne ci saase ay millions am na géew yoo xam ne ay millions lañ fa joxe xaalis cash ak i bagage nag xeetu cadeau bu ne daañ ko jox kooku ñuy wax njag dañ ko jox ba di ko jox sax soccu am ko demee ak bantu sécurité ba ci sax bantub jurgóotu
njàkk nangul googu barab boobu ëmb riire nga fa moo xam ne ñi ko xam nee nañ ma barab bu raklu la nag ndax ñëpp day mel dañoo aj seeni noonu ñu ne kut ne toq di diglu ba xam ana kii lu mu indi moo tax ma ne barab boobu nit dana fa yëkkatikoo ci ñoom nit dana fa detteeloo dana fa yëkkatikoo daraja waaye ne nit jigéen dana fa detteeloo ndax dañ koo transformé dugal ci esprit capitalisme bu metti boo xam ne dafa mel ne léegi day wax ni jëlal lu bari te nga delloo silma lu bari waaw téyel lu bari ma jox la waaye it nga delloo silma lu bari moo tax foofu fu raklu la foo xam ne dara nga fay xew alal dana fa yàqoo lu bari su ko defee nag taggkat yeeg géwël yi ñi sàllar ñi ko wër ko nag di ko bakk nga xam ne foofu maa day taali lu ne mën na fa xew foofu lu ne mën na fa xew fu barab bu raklu la ci foo xam ne alal dana fa yàqoo nga dogg a ñëw nag ci ba ñu noppee nag facture yi ñëw facture ndugg mi facture courant yi facture ndox yi ndax ku wax xew yooyu da nga ko ci yóbbaale te nu sa xew tollu nu say dépense tollu dana feeñ foofu kooku it ba tey nekkaat leneen loo xam ne alal dana fa yàqoo nga ñëw ci nag bu mujj bi mooy waxtu yàqu parce que mbooloo dana fa daje moo xam ne xew fa moo leen fa indi te amaana kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sam xëy wala sam ngont amaana yaa nga bàyyi farata ngir jotaay bii am lu ngeen séq fokk mu ñëw ci waxtu woowu fay jóge di fa yàqoo kenn mënu ko comptabiliser waaye loolu fekkee day am di amaat ki ñëw fii ci xew wii passé fi waxtu wii su ëllëgee am na fenn fu muy dem bu ëllëgee bu am fenn fu mu dem loolu bu saxee it dootu baax ci économie réew mi dootu baax ci liggéey bi kon waxtu yàqu wi moom it lu danger la ci lu mel nii te Sëriñ Tuubaa nee woon na waalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaaihi fa ashghilanhu bil aaz na xamal ne waxtu nit ki na xam ne li gën a cher ci li mu am na bàyyi xel ne mooy waxtoom lu gën a cher nag da ngay fexe ba jàllale ko ci lu cher lu ko gën a cher tamit nga jàllale ko ci jaamu yàlla gannaaw waxtu mooy li gën a cher kon fexeel ba occupé waxtu ci loo xam ne moo gën a cher waxtu te mooy jaamu yàlla ndax waxtu mooy dund gi te bu ëllëgee moom lañ lay laaj kon gis nga juróomi volet yi volet bu ci nekk alal mën na faa yàqu ba tax ki nga xam ne ki mooy woote xew wi na ko bàyyi xel bu baax ñàkk sa alal ba noppi des léeg-léeg sax ñu jéppi la ndax dañuy wax ne daanu dajul fépp te da nga def ba noppi am koo xam ne àggoo ca moom ka nga àggul ca moom daanaka pour yow defaloo dara moo tax di def lu yem wala takun mufarritan aw mufrita bul ngott waaye bul ëppal bal istaqim fi sunnatin mooy na nga fexe ba teg ko ci yoon rek teg ko ci sunna rek la cay farata nga def ko te yem ca képp soo ko defee dese sa waxtu dese sa alal dese sa diine te it alhamdu rabbil alamin ricc du ci am xew dafa cher ci Sénégal ku am expérience nee na ma téeméeri nit boo xewee téeméeri nit ñëw ci buñ fa lekkee lañ fa war a lekk naan fa lañ fa war a naan soxna si dem solu dikk na nga xam ne fokk million dana dee ndax ndawal moo cher ceeb yaak ya muy àndal nga baas di nee na boo ko defee rek million dem million ñaata la ko doomi aadama bi liggéey pour am ko ci seen réewum Sénégal ndax réewum Sénégal dañ ne salaire yi moyenne yi mi ngi ci 105 000 174 000 dit 126 000 105 000 126 000 xam nga loolu ku ko am te dañ ne 60% yi ci li nga am toujours dund bi lay dem ndax dund bi moo cher te loolu mooy ñi nga xam ne salaire moo ne amaa ñi leen yées ñu ngi ci diggante 5000 bi maanaam 504 000 ak 574 000
bi maanaam 54000 laa bëgg a wax 54000 ak 74000 mooy ñi nga xam ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñu seen loxo jotul seen gannaaw